min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. képp ku la ne yërmande yàlla da ngay jóg waaxu ci yàlla sàkk ko xamul yërmande yàlla yàlla waxee ko noonu. ci Seydina Muhammad nga koy xame sallallahu alayhi wa sallam suñu borom def ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. dama laa wàcce ngir yërëm nit ñi. kon yërmande yàlla ku la ne day jóg am ko directement ci yàlla xamul. ndax bu doon lu mën a nekk la du wàcce yonent bi ne ko dama la wàcc ngir yërmande jaam. léegi Moussa nag daal ne suñu borom nag jaam boobu laa bëgg a gis. suñu borom ne ko àndal ak Yuusa ibnu Nuun sa taaliba bi bu ngeen demee ba ci alxuraan lu naqaree dégg la. moo tax Baye Cheikh Njama wax na ma ci Touba Fall ne ma Cheikh Ibra nee na ko alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg. léegi jëf naa la tax mu jóg boobu nag ci la ñu bëgg a waxtaan. noonu mu toppe alxuraan ba mu daj jëf lépp mu ne ko bu ngeen demee ba fi ñaari géej daje na ngeen déglu bu baax jaleeg tigu alxuraan kenn attunu ko. la in ijtamaatil insu wal jinni ala an yaatu bi misli hada alquran laa yaatuuna bi misli. yàlla nee na nit ak jinne buñ dajaloon di dimbalante benn aaya alquran mun ñu ko wàcc li aaya ëmb. mu ne ko bu ngeen demee ba daje fi ngeen di daje mooy jën wii ngeen yor su ngeen demee ba mu dekki dugg ci ndox mi foofu ngeen di gisee ki ngeen soxla. biñ demee ba nga xam ne àgg nañ foofu nu ko alxuraan di woowe ku la ne fu yoonu Cheikh Ibra ne ci alxuraan ne ko baat boobu mooy yoon. ndax Cheikh Ibra daa waxoon sëñ Bamba ne ko sëñ Cheikh Khady mu Sërif Asan moo ma ko nettali di magi sëñ bii nee na ci sëñ am di magam la ko dégg mu ne Cheikh Ibra dana sëñ Bamba wooteel ma xaajale mbir mi leer. loolu nag wax ju xóot la. wooteel ma xaajale mbir mi leer. ma xaajale boobu yaa ngi koy xamee ci alquran ndax wax xam neexu la dégg. alquran dane marjal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaani ca suratu rahman. ñaari ndox dinañ daje te duñ laalan bii saf xorom bii lewet ñu jaxasoo te yàlla dana créer barzax ci diggante bi kenn du laal sa morom. loolu yàlla rek ko man boo demee Ndar ci bël ba am na marjal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaani. li tax nit ñi naan lu dul sharia du aqiqa amul ci alxuraan xamuñu barzaxun laa yabxiyaani boobu nag mooy Cheikh Ibra Fall. foofu ñaari ndox daje muy ndoxu sharia ak ndoxu xaqiqa ak ndoxu tarixa ñu daje fa ba noppi te laalantewuñu jonction boobu mooy Cheikh Ibra Fall. foofu danañ ko leeral maa ngi ñëw. bi ñu demee ba daje foofu li nu Cheikh Ibra di wan nag lan la nu bëggaloon. ñu ne alquran ne fa wajada abdan min ibadina ñu dajeeg benn jaam ci sunuy jaam waaye jaam boobu kat aataynaahu rahmatan sama yërmadi ci moom laa ko def ku ko bëgg ci moom ngay def. ñi suufeel jébbalu ak nan lu tax ñuy topp nit ak lu tax ñuy yaakaar nit ak kenn ku ne mën ngaa jaamu yàlla demal ci sa bopp ak yooyu yëpp laa bëgg a wax ne am na jaam ñoo xam ne alquran a ko wax ne aataynaahu rahmatan jox naa leen njëma yërmande wa allamnaahu min ladunna ilman te ñooñu duñu xam ci téere maa leen di xamal directement man yàlla te duma leen xamal li ma bind li ma namm laa leen di xamal. boobu jaam na topp de. kon ñaar yooyu moo taxoon Moussa sàkk loolu ci sun borom waaye bi mu ñëwee nag fa ngay gisee discours Cheikh Ibra foofu lay feeñi ci alxuraan ndax Moussa ban dajee ci gàttal daf ko ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci yow te ku ko topp ku ko xam dana jub te dootul dëng. xam ngeen lu jub te dootul dëng
mooy murid te dinaa ñëw ci tax ma wax boo doonee murid rek jub nga te dootoo dem ndax mën ngaa sàggan mën ngaa def lu ne waaye liy tax a texe day ne ci yow murid boo ko doonee liy tax a texe day ne ci yow liy tax a texe mooy jikkoy iblis yëpp nga tàggoog moom jikkoy yonent bi yi nga xam ne moom la ko saa gërëma woon ak saaba yëpp mu ne ci yow mu ne ko ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne ku ko xam di nga jub te dootoo dëng mu ne ko fa inni tabaxtani fala tas'alni an shay'in man soo ma toppee doo ma laaj dara foofu la Cheikh Ibra tàmbale bi mu ñëwee dane kii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala kii weesu na foofu te ngeen di tardeel seen bopp kii yërmande yàlla la bu jóge ci boo xamante ne bi suñ borom day wax ak moom li mu namm ci jaam ñi mu jël yërmandeem di def ci nit loolu nag kenn du ko wut ci mu jàng yërmande yàlla ak ilmu la dunya xam-xam bu jóge ci yàlla ñu sotti ko ci yow liggéey rek ko koy jox naa ci ñëw ndax Cheikh Ibra wax na ne ibadatul xidmiya laa fi fekk ibadatul ulumiya laa fi fekk ma andil leen ibadatul xidmiya te nee na booba ñi ko attan ñoo bariwul ñi ko xam bariwul ndax nee na booba nit ñi jaamu yàlla jàng di jëfee li ñu xam la waaye nee na man dama leen andil jaamu yàlla jëf jaamu yàlla jëf nag seetlu ko saa boo gisee Serigne Touba di tagg saxaaba yi ci jëf la leen di tagg Serigne Touba it gisaguñu ko mu seexal ci xeeti ibaadaat yi jëf rek lay seexal nañ ma wax kenn koo xam ne daf ko seexal ci ne daf ko fekk muy julli nañ waxante dëgg rek amul benn seexu Serigne Touba buñ ne dafa junni ràkk Serigne Touba seexal ko ndax junni ràkk yi amul loolu sa digg ak sa borom la waaye li mu yor ngoor ko di ko def ci jaam ñi ku ko bëgg li Cheikh Ibra wax ngay def waaye Sëñ Abdou Karim Touré moom Serigne Touba nee na Seydina Jibril da ko soppoon ba suy ñëw ci man jëmmam lay andi Sëñ Abdou Karim loolu Sëñ Touba wax na ko njariñ ñëpp di ko dégg Sëñ Abdou Karim Touré moomu Serigne Touba mas nay waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko Abdou Karim jël loxoom teg ci bëtu